leen pantongalu leen xamoo leen yàlla xamoo leen yonent waaye xam ngeen ay yet soo nee invité naa Sonko sax ñu génn naan Mame Ndiaye Savon bu dugal Sonko ci sa yooyu yéen Sonko yéen rek la nekk seen président ah man da jaaxle naa xam naa ni patriote yii mat nañu yóbbante mat na ñiit waaye maa ngi xaar rek benn patriote rek bu tilim rek ah bu génn ne ma Mame Ndiaye Sonko wala Mame Ndiaye Savon lu tax nga yu invité Sonko comme yéen yéen a bëri histoire dinaa ci xam dara bu dee yéen a moom Sonko wala ngeen woo wala ngeen moom Diomaye dina leer gënoo leen maa bëri histoire gënoo leen maa dàq wax maa ne maa invité Sonko mu sell mi Alaaji Sonko mu sell mi invité naa la ci sama màggal bi Alaaji Diomaye mu sell mi fay biram penna waagaan dugu waagaan xandis waagaan kumba sañaan yowaay Samba moo samay doom nag ay lii lañ de ay mbokk lañ sama doomi lañ fan dugu waagaan xandis waagaan ñoom de loolu lañ sant invité naa la ci sama màggal gi patriote bi ba damaa takku ba dëgër di xaar benn patriote génn rek ne Mame Ndiaye lu tax mu tudd Sonko lu tax mu invité Diomaye comme yéen ku ne Sonko dama laa bëgg sax ngeen génn ba pare ñun daa mel ni ñun duñu sénégalais ñun Sonko du suñu président ak Diomaye ñun bokkuñu ci Sénégal yéen bëri woo leen histoire sax da ngeen di bëri loo histoire maa ngi xàlle ba benn patriote la génn wax ma lu ma war ta wax naa leen soo leen ma 72 heures ma taal sama live jox leen keteme ñun ñëpp ñu bokk Sénégal fi ne buñ ko doon jaay man dama ciy am wàll yéen ngeen am wàll waaye patriote bu ñu nee Sonko ne Diomaye yéen ñoo gën a bëgg Sonko ñun politique ñu waaye gënoo leen ñoo bëgg Sonko politique bu ma de waaye gënoo leen maa bëgg Sonko gënoo leen maa bëgg Diomaye waaw kay man ku toog rek yow laa bëgg ku fi jógee nag sama yoon nekkul ci yow waaye boo toogee ma bëgg la boo fi jógee nag su ma wax say wax Macky ngi nii invité wu ma ko Macky invité wu ma ko ci Macky mu Marème Faye Sall Macky mu Marème Faye Sall léegi nag maa invité Diomaye invité Sonko ba xaar rek benn patriote génn rek ne Mame Ndiaye Savon tey ngeen di lekk coow takku naa ba dëgg loo leen pare naa loo leen pare rek pare naa waaye 10 000 yi jeexagul ci kay bàyyi ma defar 5 doo koy ñëwaat ci gaami ndaw yi gaam bu mag bi gaam bu 10 000 la bii man wax leen yàlla patriote yi ku génn wax ci Sonko ku génn ne Sonko sax balaa ngaa yeggali patriote yi songu la ku génn wax ci Sonko balaa ngaa yeggali ñu songu la waaye man lu baax laa wax damaa invité Alaaji Sonko mu sell mi dama ko invité Alaaji Sonko mu sell mi laa invité waaye ku baax bëgg Sonko ñëw ci say mbir Sonko nitu yàlla la nitu yàlla ak akum sëriñ dafa dul benn ndax Sonko tey bu toogee day wax lu sell na day julli di jàpp di woor waaw ma droit ne carrément invité naa Sonko waaye yéen ngeen bëri histoire ba mel ni algatal borom ne mbalu daf li yeboo yéen patriote yëpp ngeen ñëw toog ci sama direct bi ma wax leen ñetti baat ñëw leen ngeen toog sama direct bi ma wax leen ñetti baat seen mbokk patriote bu ko déggul ngeen wax ko takku naa ba dëgër maa invité Sonko maa invité Diomaye ndax yéen dong Sonko ak Diomaye du seen président Diomaye ak Sonko yéen dong duñ seen président man mii toog samay président lañ ku fi ne nag invité naa Sonko wala mu wax ak Sonko ngeen génn 72 heures ko takku naa ba dëgër loo leen pare naa waaw kay patriote bu ko yëgul na woo beneen moroomu patriote tam wax ko wootante leen nag ngeen wax ko ne leen Mame Ndiaye takku na ba dëgër maa ngi xaar benn patriote taf ma maa ngi xaar rek benn patriote taf ma daan ne waaw lu tax muy invité Sonko waaye yéen a moom Sonko waaye yéen neex ngeen de yéen a moom Alaaji Sonko mu sell mii Sonko ñëpp a ko moom waaw kay may sénégalais
dëkk ci dëkk bi bëgg Sonko bëgg Jomaay ma xaama teg kon gaamu 15000 waaye ku ne Sonko rek patriote yi xëy fajar deretal la laay fal la naan Alaaji Sonko mu sell mi génn leen ko ci seen yooyu nga noo leen fee bëgg kenn Sonko rek la leen baata ngeen torop gambu 15000 bi tamit tey lii la am chéri gambu 15000 bi ba pare ma may la liitaru gel de douche ma may la liitaru gel de douche bi daal dama koo teg rek di ko maye kaay sottil ma fii sirle ba pare may la lii may la sirle sottil ma fii ba pare xoolal ma may la sirle gambu 15000 bi moo ngi ni chéri gambu 15000 bi mais chéri lii lépp nga am 2 laits de corps savon bu mag 2 laits de corps savon bu mag gel de douche gambu 15000 bi tey xaju ci benn fooy xaju ci benn mbuus Alaaji Sonko mu baax mu sell nii nga xam ne ñépp a ko bëgg président Kourousia kii lu mu tudd Allemagne rox Allemagne nee na mooy Kourousia tonto Kourousia Sonko daa neex a bëgg bi daam waaye réew mi de patriote yi dañuy xëy di xeex suba ba jant soow ñoom kay ñoom sooy wax Sonko lu baax yaay seen xarit waaye ay boo juumee ba ne Alaaji Sonko teg ci lu ñaaw dootoo ko defati de di nga xeex ba naaw patriote yi dañoo takku ba dëgg ci Alaaji Sonko mu sell waaye gënoo leen koo bëgg kenn nag Sonko ñëpp a ko bëgg Sonko ñëpp a ko bëgg man président yëpp fi jaar bëgg man jamonoy Senghor laa ma bëggoon Senghor jóge fi Abdou Diouf toog fi ma bëgg Abdou Diouf jóge fi Ablaye Wade ñëw ma bëgg Ablaye Wade jóge fi Macky Sall ñëw ma bëgg Macky Sall jóge fi Lamtooro Buuru Gede jóge fi ñëw Sonko ñëw fi ak kii man jamonoy Senghor laa dama yàgg maa daan politigal Abdou Diouf man mi maa ko daan politigal damaa yàgg de bu leen ma gis ni ne sama karam gu xonk bi ngeen foog ne xale laa de du ma xale mag laa man mag laa gambu 15000 la chéri li may teg bu ko kenn laaj gambu 15000 la chéri man mag laa de jamonoy Senghor laa Senghor jóge fi Abdou Diouf toog man ànd ak Abdou Diouf jóge fi Abdou Diouf jóge fi nga koy sotti man jamonoy Senghor damaa yàgg waaye ba fa dëgg yàlla man bañuma benn président ñëpp laa bëgg man président bu toog rek na indi jàmm ak salaam pat dong président bu toog na indi jàmm ak salaam président yi ku toog na indi jàmm ak salaam man ñëppay samay président am na ñoo xam ne moom boo waxee loolu dañ la naan ñàkkul ne am na koo bëgg waaye ñàkkul ne am naa ku ma bëgg de waaye duma ko wax de duma ko wax ñu may xaañ fu ma génn rek ma mel ni nen ñu naan Mame Ndiaye Savon gambu 15000 la mais bébé bii ma teg 15000 la ne am na koo bëgg wax ko dëgg yàlla Jomaay moom dama koo bëgg ndax fay gi mu sant sama doom yi moo tax ma bëgg ko sëñ Fall boo ko laaj danaan Jomaay fay la sant man fay laa sant looloo tax ma bëgg Jomaay fay gi mu sant moo tax ma bëgg Macky Sall sama mbokk la tooroo da sàmmangaari jamaar buñ doon ñibbi tey ñooy demandoo Fuuta yaa ngi dégg Ablaye Wade
taalibe gi mu doon moo tax ma bëgg ko taalibe Serigne Touba Serigne Bamba ku ci ne am na lu ma lay toppee Senghor moom dégg naa samay jamonoy sëñ bi la sëriñ bi fàllaaw bu sa jox réew ma caamiñal ma reema kunta bàyyi Serigne Abdou Karim yée kooku ku mu àndal la àndal kooku mu àndalu la àndu maag yow man kooku rek laay topp booy man sëñ Fallou rek laay topp booy ku am sa leneen teel man fàllaaw bu soo jox réew ma caamiñal ma reema kunta lii gàmbu 15000 la man kooku rek laay topp booy bu caaxaan jeexee dëgg des man sëñ Fallou rek a ma ñor keneen ñoruma keneen ku am sa leneen teel man bàyyi sëñ Abdou Karim rek a ma ñor maa bëgg bàyyi sëñ Abdou Karim gàmbu 15000 chéri gàmbu 15000 est-ce que gis ngeen li ma leen tegal ñaari diw ma may la gel de douche bu mag defal la savon bu mag defal la crème de visage defal la cire defal la savon de visage defal la gommage gàmbu 15000 gis ngeen li ma leen tegal lépp lii lépp 15000 gàmbu 15000 lii laa la tegal chéri mes chéri d'amour gàmbu 15000 ma chérie tàppate leen ñoo ngi signalé live chérie tàppate leen waaye ñu ngi signalé live tàppate leen waaye yéen tamit ngeen bàyyi li ngeen di def waaye ay Mina de du màggali ndeysaan daa am doom dangaa bëgg góor rek yaa ngi noonu de am nga doom fi mu ne yaa Ami Njaay démb la may woo naan di jooy naan maam ma ne ko rombal yow Ami Njaay doo màggali borom yëmbal yaa ngi ci direct bi invité naa la de mooy mbokkum yaay Maam Njaay Savon borom yëmbal doomu nday Maam Njaay Savon invité naa la ci màggal gi mbaa di nga ñëw màggal gi ñëpp laa invité moom des Mina ak Ami Njaay rek laa invité wu chéri gàmbu 15000 la Mina ak Ami Njaay bii ma teg 15000 la Mina ak Ami Njaay de laa invité wul Mina te yow Mina woo naa la ci njëkk ak teraanga ne la seen hôtesse kon ñëwoo leen seen affaire la de yéen a xam yow moom Mina dangaa am ay jikko yow noonu nga doyee waat ti sikk leen na ma ne waxoo ko sax waa groupe bi waaye nan mu waa groupe bi woo naa Mina téléphone ne ko laajal ma ñoo ñëw ma daggal leen hôtesse Mina faalewu ma ok fi mu ne li mu dul màggali moo tax xolam bi dagg ba jeex waaye bu soobee yàlla doo dem màggali sa liir bi bu soobee yàlla doo ko indi Touba